bismillahi irrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi sunu bind yi muy addiinu an nasiha ñu nekkoon ci yi nga xam ne ay jëmm yu laab lanu nga xam ne buñ la taqee wala boo àndeek ñoom ci julli kenn du la wax ne sobe dalaa taq demal nga raxasu ji. bokk na ci yi nga xam ne laab na mooy lépp luy dund ab nenam laab na boo ko julliwaale woon du tax ñu ne la demal nga baamu sag julli gi ndax nen bii kat li ko nen dafa xaraama lekk wala dafa def nangam ak nenu daal lépp lu mën a doon te muy dund ab nenam rek laab na. may bàyyi loo xel nag laab ak dagan moom bokkuñu. laab mooy loo xam ne bu la laalee jërut ngay raxasu ji ni ku ne xam na ne mbaam xuux lu xaraam la ci wàllu jëfandikoo ci wàllu lekk waaye nag bu la riisu woon it duñ la wax ne la sobe dalaa taq wala bala nga julli demal raxasu ji ñaar yooyu bokkuñu. nen boobu kat bañ koy wax mooy nen boo xam ne dara sikku ci waaye bu fekkoon nag nen ba dafa nëb su boobaa kon layal day mujj nekk sobe ak doonte sax lu dagana lekk moo ko nen ni ki nenub ginaar laab na waaye bu demoon ba nga xam ne dafa nëb su boobaa nëb gaa tax day soppeeku sobe kon su boobaa bu la laalee rek ni ki nen yu nëb buñ ko sànni woon mu dal la su boobaa faaw da nga koy raxas doo ca mën a julli. bokk na ci laab wàccu yi nga xam ne day bàyyi koo ca li doomu aadama bi lekkoon wala li xar mi lekkoon wala li bëy wi lekkoon wala lu mu mën a doon mu lekk ko ba ca biir mu mel ne daa génnaat. xam nga ba muy dugg moom laaboon na ni ki doomu aadama bi mën naa lekk ab laax wala mburu wala dara loola xam nga dagan na laab na waaye buy génnaat nag bu fekkee na mu duggee woon rek la génnaate nga xam ne jutta soppi ko jututa xeeñ su boobaa kon loola laab na la muy doon ab wàccu boo ko julliwaalee du tax nag ñu ne la dangaa julliwaale sobe. bokk na ci yi nga xam ne laab nanu mooy lépp loo xam ne jamaa daat la jamaa daat mooy lépp loo xam ne dafa amut ak ruux te bàyyi koo wut ci lu am ci lu am ak ruux lépp lu amut ruux bàyyi koo wut ci lu am ci ruux moom ci boppam amul ruux te jógewut ci lu am ruux loolu la ñuy tuddee jamaa daat ci fiq yooya laab nañu ñoom ñëpp bu dee lu mel ne lem wala yu mel ne ay soow wala ay diw ñor yooyu xam nga amuñu ruux waaye dañoo bàyyi ko ci lu am ruux su boobaa nag kon da ngay topp atte ba rek atte bañ la jàngaloon rek ngay topp waaye yi nga xam ne nag yu mel ne ay miir rek ab miir yu mel noonu yooyu moom wala lu mel ne lépp loo xam ne daal amul ruux bàyyi koowul ci lu am ruux yooya la ñuy tuddee ay jamaadaat su ko defee nag loolu laab na bépp jamaadaat laab na ak doonte sax dafa nekk loo xam ne day màndal ak lépp loo xam sax dafa nekk jamaadaat boo xam ne day màndal niki dorog yi ñuy jëfandikoo ak lu mel ne yàmba ñoom seen jëmm yi ci boppam laab nañu waaw duñu ay sobe bokkuñu ak sàngara xam nga sàngara moom ci boppam sobe la bu la taxoon da nga koy raxasi doo ko mën a julliwaale waaye nag bu dee lu mel ne dorog bii wala lu mel ne ay yàmba wala yu mel noonu kooku jëfandikoo ko moo xaraam waaye boo ko defoon sa poos julliwaale koot su boobaa du tax nag ñu ne la dangaa julliwaale sobe déedéet du tax ñu wax la loolu lu mat a bàyyi xel la. bokk na ci yi laab mooy deret joo xam ne bokkut ak deret ji fàcc deret joo xam ne dagg ko génnewu ko deret joo xam ne dagg ko génnewu ko mooy deret ju mel nan ni ki boo rendee xar mi ba noppi ba di ko tojate deret ji nekk ci biir ndawal gi nga xam ne moom dafa jaxasoog biir ndawal gi deret jooju bu la laaloon tamit nga julliwaale ko daara nekku ci waaye nag jëpp deret joo xam ne dañ koo dagg mu génn wala ñu jam ko mu génn deret joojee sobe la ni ki booy rendi sa xarum tabaski wala ngay rendi xar nii rek wala loo mën a rendi lu dagana lekk su boobaa boo ne cas paaka bi dawal ko deret jooju naan fes deret jooju sobe la kooku da ngaa war a raxas paaka bi ba mu set
war a raxas fépp fu mu la taq suuf sa mu taqoon nga gas ko suul ko bu baax a baax a baax ndax ku mu laal rek sobe la boo ko julliwaalee te yaa ko tey du baax julli ko du baax bu doon nag naka noonu lépp loo rendi ba noppi te mu dagana lekk ak donte wala boog nga rendi ko te fekk dafa siba lekk su boobaa ay yaxam ak bagage yi nekk ci biir yooyu yëpp ba tey laab na waaye bu dee loo xam ne nag dafa xaraama lekk moom kooku ay yaxam ak ay nangam loola taxut nag mu laab kon daa am jëmm yu laab am yu laabut nag bokk na ci laab meddum géej laab na géej moom takk-takk bi boo ko jàppee rek bay boo nga jàpp ne lépp lu nekk ci géej rek laab na waaw lépp lu nekk ci géej waxuma la sax laab na yem ci waaye dagan na mënees na koo lekk géej daal lépp lu ci nekk rek mënees na koo lekk ba ci sax borom xam-xam yi nee ñu loolu ñuy tudde insaanul bahriya maanaam loolu mel na nit ñenn ñi ne dëgg la ñenn ñi du dëgg nga xam ne day suñ borom day mel ne ku koy bind mu mel ne ku yor bopp nit rek yu mel noonu nee ñu loolu ku ko jàppoon lekk ko du tee dagan na bu fekkee sa xel nangu na ko nekkul lu xaraam ndax géej moom yonent ba moo waxoon ca hadis ba bañ ko laajee mu ne bañ ko laajee ci wàllu géej waaja doon nappi laaj ko mu ne ko géej de takk-takk bi rek mooy am ndoxam laab na te lépp lu nekk ci biiram it dagan na yonent bi moo ko jàngale woon noonu alxillu maauhu wala boog attahuru maauhu alxillu maytatu noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon moo tax géej moom lu neex a jàpp la moom lépp loo gis ci géej rek dagan na bu dee ci mashabu imaamu Malik radiyallahu anhu tayit boole ci laab na incha allah kon ñu yemale ko foofu ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk Alioune Badara Ndiaye